Dakar yëngali information bu bees bi génn. waaw yëg nañ ko. Donc je ne serai pas la tête de liste de Benno Bokk Yaakaar à la Médina Cheikh Ahmed Tidiane Ba moo koy doon. li xew nii président de la République Macky Sall la engagé li xew nii Cheikh Ahmed Tidiane Ba la engagé ñi ngi koy félicité di ko encouragé ci lu metti lii mu dëgmal ndax Médina yombul président a fait son choix yëg nañ ko au détriment de Seydou ak man mi ak ñeneen tànn na kuy defar ay omelette nag foog nga toj nen léegi nag tànn boobu dina am ay conséquences mooy Benno Bokk Yaakaar Médina day tasaaroo ala kulli alin mooy man Mouhamed Diagne je maintiens ma candidature je suis candidat maa ngi tàllal loxo képp koo xamante ne da ngaa mer. ne la am na géew goo xamante ne boo ngem boo ñëwee incha allah damay dem élection te ñoo bokk famille nañu ñëw àndandoo ñun ñi nga xamante ne d'accorduñ ci décision bi ñu ànd dem. kon yow décision bi d'accord. d'accorduma ci. lu waral d'accord. parce que je suis candidat et ils sont pas plus méritants que moi fii ñu fi bëri ñuy wax nii seen doyen laa ci politique 2007 laa njëkk dem élection gagné Gibraltar kon ñii di wax nii man seen doyen la lan laay toppee ci seen ginnaaw par exemple man Cheikh seetuma waxul ak man soxlawul sama jàppale kooku lan laay ànd ak moom ak fan laay toppee ci ginnaaw te jàpp naa ni ki président di tabb fi mu nekk nii dafa waroon nekk koo xamante ne heure bi fekk na mu dajal Médina ba mu leer ko ne dinañ duma Bamba Fall mais lii ma gis nii nañu leer ne incha allahu rabbi Bamba ak ni ma ko gisee nii ak liggéey bi mu nekk nii bu soobee yàlla bu ñu góorgóorluwul boole suñuy doole Bamba day jëlaat mairie bi loolu ala kulli haal. question bi may mujjee mooy à qui profite le crime. Bamba Fall malheureusement.